amatrice promoteur mbër ak axlu làmb yëpp ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax te di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay tey nag dañoo ñëw seen premier jour bi nga xam ne ñun ñu ngi soog a toog si média yi xëy na di ci wax fi ñuy njëkkee nag ci wax ji mooy li nga xam ne nii xëy na jot nañ làmb yi nga xam ne jot nañ see dem ci semaine bi si weekend bi passé loolu lañ leen bëgg a njëkk a joxagum balaa ñuy jàll ci leneen fi nga xam ne mooy Mbassis Lo tegoon nañu làmb muy njom ñaar làmb ancien gloire yi nga xam ne mooy Birame Mbissine Sène moo jëloon poids lourd yi ci kaw alliance ñoxor jéen li nga xam ne mooy El Capo bu Kër Farba moo jëloon poids léger yi ci kaw Pape Eli bu Sumlo fee ci Passy encore ñu continuer foofu noonu le même jour mu nekk le 4 janvier bi di làmb ODCAV ki nga xam ne mooy Maam Jegaan bu Fadiouth moo jëloon poids lourd yi ci ki nga xam ne mooy Ndiaga Doole bu Sumlo biñ fa jógee le 5 ñu ñëw Kër Farba poids lourd yi ki nga xam ne mooy Ndiaga Doole bu Sumlo moo ko jël ci kaw carrément biñ si Kër Farba ba léegi rek si poids léger yi ki nga xam ne mooy Arara bu Sokone moo ko jël ci kaw Fils de Sangomar buñ jógee foofu nag dañuy ñëw si li nga xam ne mooy actualité de la semaine li nga xam ne nii moo nekk mun naa ne mooy daw si panel bi yëpp moom la TV di waxtaanee moom la promoteur yi di waxtaanee moom la amateur yi ak mbër yi di waxtaanee muy wàllum balance bi fi ñu ci njëkkee rek mooy képp koo xam ne rek d'accord nga ci balance bi demal ci abonné yi ci commentaire yi encore nga wane foofu sa bopp boo d'accord ci balance bi nga neel wi boo d'accord neel non mais man sama raison bopp man personnellement man d'accord ma ci balance bi kon balaa ñoo continuer li tax man d'accord ma ci balance bi mooy ak niñ ko séparer par catégoriquement premièrement mooy bu fekkee dañoo ñëw ne dañoo bëgg a protéger mbër yi waral looloo tax ñu indi balance man foofu noonu ñu jégal ma ci kàddu yi rek man d'accorduma foofu ne protection la pour ñi nga xam ne mooy mbër yi parce que su may njëkkee ci protection bi mooy protection man li ma gis amu fa parce que bu fekkee dañoo ne plus de 95 kilos di nga dem poids lourd tey 95 kilos tey bu bëggee dem poids lourd fekk fa 120 kilos différence boobu noonu te ñu ne protection lañ bëgg kon foofu jàpp naa ne protection amu fa pour protéger mbër yi amu fa ñaareel bi mooy balance bi bañ ko indee ba léegi gis nañ ne amateurs yi promoteurs yi ñi nga xam ne ñooy tëgg seeni làmb soxlawuñ balance bi arrangé wu leen te balance ba mu ñëwee ba léegi coow lay indi te foog naa ne nii CNG mosu fi indi loi boo xam ne nii indi na fi coow ñaari fan wala ñetti fan mais depuis presque semaine lëmb boo xam ne nii gars yi ñu ngi coow si balance kese dañuy coow kon foog naa ne loi bi bu nekkoon lu baax wala lu arrangé nit ñi kon duñ ci wax te foog naa réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk làmb ji ñun ñëpp ñoo ko bokk ku ci ne danga ci am wàll kon nag li ñëpp bokk ku ci ne na xool li ci war wala ñu toog waxtaanee ko balaa ñu si jël yenn décision ba di ko appliquer dëgg la loi la loolu lañu wax loi la noonu lañ ko mën a tuddee mais man gisuma ne loi la parce que làmb yàgg na fi avant loi làmb yàgg na fi booba loi amul kon tey jii nii buñ ñëwee bugg ñoo imposer ne lii loi la bu ko appliquer par force te tey jii nii foog naa ne mbër yi bëre amul benn mbër bu fi mos a bëre defoo poussière defoo raw gadu yéeg dem poids lourd man bu dee am na itam bëriwul c'est rare te lamb dafa laaj expérience lamb nekkul ne da ngay jóg rek sa poids yóbbu la rek nga ne damay def nangam mënut nekk c'est impossible képp ku ko fi jéem itam yow yaay sonn parce que tey nañ xool jamono ji si boppam jamono ji ñu toll nii da ngay gis xale boo xam ne nii day am du am sa 18 ans bëgg a poser 90 kilos wala de plus
tey jii kooku boo ko buggee jël ne ko di nga dem defi poids lourd par force deful raw gàddu deful poids léger nga ne ko directement ñëwal defi poids lourd loolu day métti dëgg la loi la bu ñu indi mais loi doo ko indi rek appliqué ko tey déedéet loi bi fekkee dañ ko bugg a teg nañ ko xoolaat jàngataat ko bu baax a baax a baax a baax xam conséquences yi ñu mun a indil ak lim leen mun a apporter ci nag man fi may waxee mooy dafa am loo xam ne xëy na man sama xalaat bu gàtt laay wax de xëy na bu fekkee loolu moo tax ñu indi ay affaire poids chef de l'état bu ñu fay dem bu ñu fa yóbbee poids kenn du ko kaas kenn kaasul ne poids yi ñu yóbbu chef de l'état nanga mag naa kenn mosu koo wax parce que loolu jàpp nañ de lu war a mun a am la feneen ak feneen jeux olympiques yi ñuy dem poids yooyu noonu kenn mosu ko si kaas amul kenn ku ciy wax naan non lii bëgguñu ko lii déedéet mosul am parce que loolu xam nañ ne compétition la te lépp pour Sénégal la kon tey jii nag dafa am loo xam ne nii ñun ñoo ko moom ñun ñoo ko moomal suñu bopp kenn moomu du luñ wàlliyaan fenn